xam na wax joo xam ne wax naa ko ba noppi mooy Sëriñ Tuubaa la ko boroom jaral mosu koo jaral benn jaam man maa ko wax naa ko nag ba noppi te it duma ci dellu gannaaw lu ma ci fekk rek na ma ci fekk waaye Sëriñ Tuubaa la ko boroom jaral mosu koo jaral benn jaam loolu wax ju rëy la waaye Sëriñ Tuubaa jaral na ma ko. bismillahi irrahmani irrahim alhamdulilahi rabbil alamin wasalaatu wasalaam ala ashrafi alanbiyaai walmursalin nabiyina wa xabibina muhammad wa ala alihi wa ashaabihi ajmain mbokki ginnaaw bu ñu sante yàlla julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ki nga xam ne moom mooy wax ci vidéo bi dégg ngeen ko nee na sëriñam la ko jaral la ko yàlla jaralu ko benn jaam nag boo ko waxee dafa ëmb ñu bari dafa ëmb yonente yi ëmb na malaaka yi ëmb na saxaabatul kiraam ëmb na taabi'uun yi ëmb na mboolee mi salafu saalix ëmb na mboolee mi nit ñu baax ñi nee na jaam yooyu yëpp sëriñam la ko yàlla jaralu ko ñooñu loolu nag wax ji dafa làmboo tuutil mboolee mi jaam yooyu ñu tudd jël sëriñam teg ko seeni kaw moo tax wax yu jara def ay leeral la jara def ay taxaw seen lu njëkk mooy faaw ñu xam benn mbir mooy sëriñam boobu am nañu ko gën loolu yàlla moo ko wax ci alquran yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ko ci xadiis sëriñam boobu ko gën mooy yonente yi yàlla bu mu tuddee yonente yépp dafa ne wa kullan faddalna ala alaalamin mboolem yonente yi ñu tudd leen ñoo gën ci mbindaafoon yi ñoo gën ci ñëpp ñoo gën ci nit ak jinne tayib te sëriñam du yonente comme yonente yi mboolem yonente yi ñoo gën sëriñam ñaareel bi mooy yonente bi sallallahu alayhi wasallam moom moo gën sëriñam ndax yonente bi sallallahu alayhi wasallam yàlla moo ko wax ci alquran ne ko wa innaka la ala xuluqin azim yow yaa gën ñëpp yonente bi sallallahu alayhi wasallam waxaat ci xadis ne ana sayyidu waladi aadam maay sangu doomu aadama yi ni ki doon sëriñam boobu malaaka yi ñoo ko gën ngëneel bu ko malaaka yi gën mooy dafa bokk ci ponk imaan gëm malaaka yi comme sëriñam boobu dafa bokk ci lu mu war a gëm mooy gëm malaaka yi comme malaaka yi ñoo gën sëriñam ñaareel bi mooy malaaka yi duñu bàkkaar lu yàlla digle moom la ñuy def lu mu tere moom la ñuy bàyyi laa ya'suuna allaha ma amarahum wa yaf'aluuna ma yu'maruun malaaka yi duñu mooy yàlla te lu mu digle rek la ñuy def te la shakka ni mbindeef bu dul mooy yàlla moo gën mbindeef bi nga xam ne day mooy yàlla tayib comme ni ko yenn boroom xam-xam yi nuñ ko waxee comme loolu benn muqaddima sëriñam saxaaba yi ñoo ko gën mooy ñi nga xam ni yonente bi moo leen jàngal ñu jàngee ci suufu keppaaru yonente bi ñu dajak yonente bi gëm ko faatu ci lislaam ñoo ko gën yonente bi sallallahu alayhi wasallam nee na xayru naasi qarni thumma alladina yalunahum ñu gën ci jullit ñi mooy sama génération mooy ñi ma dundal saxaabatul kiram Abu Bakar Umar Usmaan Ali Talha Zubair Abu Ubayr Abdurahman ibnu Awf Saad ibnu Abi Waqaas Saïd ibnu Zayd ñii ñoo gën sëriñam ak mbooleemi saxaaba yi yu des ñoo gën sëriñam ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ne xayru naasi qarni taabi'uun ñoo gën sëriñam yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na xayru naasi qarni thumma alladina yalunahum ñu gën ci jullit ñi moom mooy saxaaba yi topp ci ñoom mooy taabi'uun ña saxaaba yi jàngal ñoo gën sëriñam ñoom Saïd ibnu Jubayr ñoom Ikrima ñoom Mujahid ñoom Saïd ibnu Musayyib ñoom Ata ñoo gën sëriñam ak mboolem mi taabi'uun saxaaba yi jàngal
ñi nga xam ne daje nañ ak saxaaba gëm ko faatu ci lislaam ñoo gën sëriñam ndax yonente bi moo ne thumma alladina yalunahum ña taabi'u di jàngal maanaam nongo saxaaba yi ñañu jàngal ñañu dajal ñu nekk ay jullit ñoo gën sëriñam ndax yonente bi sallallahu alayhi wasallam moo ne thumma alladina yalunahum mu namm ci ñi nga xam ne ñoom ñooy ñu topp ci taabi'u ni tayib comme lii benn muqaddima la pour lu ñuy wax ci kanam mën a leer comme la chaque ni ñii ñoo gën sëriñam comme ñii ñoo ko gën ca yàlla comme ñii ñoo gën sëriñam ca yàlla ñaareel bi wax bu wax ni sëriñam lu ko yàlla jaralu ko benn mbindeef loolu tamit lu koy weddi moom mooy alquran ak sunna ak li nga xam ne moom mooy waaqi bu dee ci yonente yi ñaata yonente yoo xamante ni ñoo dund ay jafe-jafe yàlla jaral leen ko ba ñenn ñi da leen a rey ku ci mel ni Yaxya Zakariya ak Shuayya yàlla wax na ko ci alquran afa kullama jaakum rasulun bima la tahwa anfusakum istakbartum fa fariqan kadabtum wa fariqan taqtuluun bu fekkee ab yonente dikkal na leen jóge ci yàlla ci loo xam daa wuuteeg seen bànneexu bakkan ngeen weddi leen wala ngeen rey leen comme yonente ya ñu rey ngir yàlla la leen yàlla jaralu ko sëriñam ndax sëriñam amul benn yoon fu ñu bind ni jàmbaarloo na xeex na wala dóorante na te ñee dañoo tuur seen deret ndax yàlla. Aboubacar Siddiq ba mu duggee ci lislaam saxaaba yi yàlla moo ko jaraloon mu taxaw dem ci kaaba gi di woote ñu dóor ko ba mu xam loolu riwaaya taarix yi dañ koy nettali. Ibnu Mas'ud yàlla moo ko jaraloon Abu Jahl def ko lu mu koy def daal dagg ay noppam. Ammaar ibnu Yaasir yàlla moo ko jaraloon mu dugg ci lislaam gëm ko ñu ne ko weddil mu bañ mu taxaw ñu tëral papaam ak yaayam rey leen ci kanamam muy xool yàlla moo ko jaraloon loolu. Xabbaab ibnu Arat ab tëgg la yàlla moo ko jaraloon ñu fekk ko fa muy tëgg mu gëm yàlla dëgër ci ñu ne ko weddil mu bañ ñu fekk ko fa muy tëgg mu yor ab bool bu tàng di ko tëgg bu tàng jër xonk ci ak sawar ñu jël ko daal di koy teg ci lexam ba deru lex bi daal di topp bool bi kooku yàlla moo ko jaraloon loolu. Bilaal ibnu Rabaax yàlla moo ko jaraloon ci naaj bu tàng jër ñëpp xam nañu Makka naaj ba nu mu tàngee ñu koy dëri di ko diri ci dëru Makka yi di ko diri ci suufu Makka si ak nu mu kiiwee ak nu mu tàngee yaram bi di xolleeku ñu boole ko xale yi ñu koy diri ci mbedd mi jël xeeru Makka bu diis bu tàng jër teg ko ci kawam naan ko weddil mu naan ahadun ahad kooku yàlla moo ko jaraloon. waaw ndax sëriñam lii yëpp may wax nii la ñuy daj ak la sëriñam daj wax leen ma ban moo gën a metti te ñii yàlla moo leen jaraloon loolu. sëriñam dara tuuruwul jamuñu ko dóoruñu ko dara dalu ko. yàlla moo jaral imaamul Buxaari yàlla moo ko jaral mu def ay jéego sonn ci xam-xam tukki dox fu nekk ngir segg xadiisu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ba mu dajale ko ci benn téere boo xamante ni tey lu bari ci ay jaamu yàlla buñ ko soxlaa dañuy dellu ci saxiixul imaamul Buxaari. Muslim yàlla moo ko jaraloon moom it mu gàddaay dem fu nekk ngir dajale xadiisu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ba kii nii di wax ci vidéo bi tey am nay jaamu yàlla yu muy def xadis yooyu ci Buxaari la nekk ak Muslim foofu lañ koy fekk moo jaral ñi def jéego yooyu dem. Imaam Malik yàlla moo ko jaraloon tey mu bind ab Muwatta boo xam ni da cee dajale ay xadis yoo xamante ni dafa aju suñuy jaamu yàlla ba tey mu am mazhab ñun Sénégal ñu dellu ci mazhabam ba sëriñam bii muy wax ni du ko yàlla jaralu ko kenn Imaam Malik la doon dellu ci ay ahkaam fiqhiya ci fa muy jëlee jaamu yàlla ak i fiq. Tirmisi yi noonu Imaam Ahmad noonu nga xamante ni moom yàlla moo ko jaraloon défendre yàlla ak défendre alquraanu yàlla bi moo ko jaraloon ñu tëj ko ay ati at sonal ko ndax rek taxaw ci position ni yàlla waxam la du lu ñu sàkk ak mboolee mi borom yi xam-xam su ma koy wax duma fi jógee képp nag koo xam ne dafa bëgg jël am mbindeef teg ko ci yonente yeeg saxaaba yi ñi nga xam ne ñoo gën ci xeet bi loolu moom duñ ko noppiwaale dañuy taxaw leeral ko. ñaan ngeen partager vidéo bi bu baax ngeen tapoter ko ñu leeral dëggu yàlla bi.